wa rahmatullah. ñu ngi siyaare bu baax di ñaan sëriñ Cheikhouna mu yàgg fi lool te wér waaye nag di yalwaan di ñaan mboole mbokki taalibe yi nga xam ne si ñëw nañ fii te ndigal indi leen fi ñuy ñaan ci barkeb sëriñ Touba ak liggéey bi képp koo xam ne si ñëw nga fi aajo joo fi indi yàlla na ko sun borom fajal ci barkeb sëriñ Touba ñàqare loo fi indi yàlla na ko suñ Touba fajal ci barkeb sëriñ Touba ñu ngi ñaan daal sëriñ Cheikhouna sëriñ Sidi yàlla na ko yàgg sant sëriñ Cheikhouna yàlla na yàgg sant taalibe yi te naan na koog moom te murid yi nag seen poche yi ñu am luñ ci def nan wér condang dara bañ leen a jot ba sëñ bi santaane ñu man ca ci barkeb sëriñ Touba wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala jërë ngeen jëf billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di ñaanal sëriñ Sidi Mbacke yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te wéral ko di ñaanal sunu sang bu tedd bi sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Abdou Lahad di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te li mu bëgg ci ñun lépp ñu am ko ñun tamit li ñu bëgg ci moom muy yàgg ak wér yàgg a taxaw njaboot gi yàlla nañ ko sunu borom defal ci barkeb Cheikh Abdou Lahad ñuy ziare bu baax di jottali ay kàddu yoo xam ni dafa jóge ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka nee na moom day mu ngi sant Serigne Touba waaye mi ngi sant Cheikh Abdou Lahad Mbacke bu baax a baax di sant Serigne Sidi mi nga xam ni mooy wasilaam te nekkal fi Serigne Abdou Lahad waaye di sant Serigne Moustapha Mbacke ak Serigne Cheikhouna ak njabootu Serigne Abdou Lahad gi yëpp nee na moom mbégte ak cant rek lay def ci liggéey bi nga xam ni daf ko liggéey jébbal ko sëriñam Serigne Sidi mu mel ne nag ñun waa kër Serigne Cheikhouna liggéey bi dañ ci am tawféex ju yaatoo yaatu ñun ak njabootu Serigne Abdou Lahad gi ñu ko bokkal ndax Abdou Lahad Ka bu jëlee liggéey bu toll ni liggéey ko jox ko ab sëriñam addiya ab sëriñam tànn Serigne Cheikhouna jox ko tool yi pour mu liggéey ko ak njaboot gi ñu ànd ak njabootu Serigne Abdou Lahad gi yëpp teew ci tool yi kon jàpp naa ne ñun moom benn sànni la bu jam ñetti rab yaakaar naa ne te rab yi ñu jam rab yu am solo la kon ñu ngi sant bu baax njabootuk sëriñ bi fi teew di sant njabootuk sëriñ Moustapha ak njabootuk waa kër Cheikh Abdou Lahad gi fi teew yëpp ñu ngi leen di sant di ñaan lii yàlla nañ ko yàgg a def Abdou Lahad yàlla na yàgg di liggéey bi di ko jox sëriñam addiya sëriñam di jël liggéey bi di ko jox sëñ Cheikhouna ñu koy taxawu ñu ngi sant nag mbokki taalibe yëpp taalibe yi ñu ngi leen di sant kenn amul seen fay ndax kenn ku ne xam na ni taalibe yi sëriñ bi rek la ñuy déglu saa yu bëggee amatuñu sago lu mu leen jàpp ak lu ñu jàpp danañ bàyyi lépp ñëw def bëgg-bëggub sëriñ bi kon nag Mbàkke doomu ñay kenn du ko ñaanal mu rëy da nga koy ñaanal mu gudd fan yéen a ngi nii ci sunu kanam di ci nekk ci kanamu taalibe yi ñu ngi ñaan Mbàkke ngeen ñaanal ñu seen barke maam Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul waaye sunu jàmbaar ja Cheikh Abdou Lahad ngeen ñaanal taalibe yi nañu am ay xéewal Mbàkke bu baax a baax ndax am nañ yéene ci liggéeyal Serigne Touba te bu ñu amee ay xéewal li ñu bëgg lépp danañ ko def kon Mbàkke loolu moom ñu ngi koy ñaan ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nga ciw làmmiñ tabbi ci nopp ci xol rek lay taatan kon nañ bàyyi xel bu baax kàddu yi nga xam ni sëriñ bi mi ngi koy yëkkati di ko dégtal mbokki taalibe yi du ay kàddoom nag kàddu sëriñ Cheikhouna la kon sëñ Abdou sax bisimilah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu suñuy yëkkati suñuy kàddu dañ koy yëkkati ci ndigal moo tax waaye kon kàddu gi mën a ñàkk ndax taalibe sëñ ca soññi moroom moom taalibeem wala boog sañu ko jox ndigal waaye sañ na ko soññ moom ñuy jottali loo ndigal ñu di leen ko yegge te di ko ànd ak yéen te di ko jëfe li ñuy wax nag
wax dafa jafe rawatina nag nga toog ci sa kanamuy kilifa waaye su fekkee ni li ngay wax ci ndigal la mën naa am yàlla suturaal la ca ba lañ la ca digal nga mën kaa wax luñ ci jariñoo sëriñ bi nee na genn kàddu la muy ak cant waaye nag cant gi mën nañ koo séddale ndax tey ku xool xam ni kër Sëriñ Abdou Lahad a fi daje te bu sa kër Sëriñ Abdou Lahad daje dafa mel ni rek kilifa soxla te bu kilifa gi soxlaa ka ca bopp ba ca ka ca gën a tuut tànk ñëpp seen yitte jenn lay doon te loolu liggéey bi wane na ko ndax ku xool njaboot gi ñu jàkkaar lool muy Sëriñ Abdou Lahad mii ak pas-pas bi ci Sëriñ Moustapha am ci woote bi ak ci liggéey bi ak taxawaay bi mu ci am ndax du taxawaayu kese dafa soññee ba noppi jëf teraanga loo xam ne digganteem ak sëñ bi la ko def teraanga jooju sëñ bi tegaat ko ci loxol fédération bi loolu rek doyoon na sëkk ndax ni ko sëriñ Sidi sañ a liggéeyloo noonu la ko sañ a liggéeyloo ndax nee na ñun ñëpp nañu maase xam ni moom amul benn yitte bu dul nekk taalibe Sëriñ Abdou Lahad ndax ci la ko Sëriñ Abdou Lahad nàmpatal te fasu ci yéene jug itam te lu mu amit ci taalibe googu la ko am mu mel ni bi nga xamee ni ndigal li jib na mboolem ku mu bokkal kër Sëriñ Abdou Lahad jëfe nga ni Sëriñ Moustapha jëfe dikk taxaw ci liggéey bi na nga ci war a taxawee kon nee na mu ngi leen di xamal ni mboolem koo xam ne lu ko neex na la lu mu bëgg nga ko nga ñaanal ko ñooñu mu bokkal Sëriñ Abdou Lahad yàlla bàyyi leen fi bàyyee leen seen sago ba lu ñu bëgg a liggéeyal Sëriñ Abdou Lahad yàlla àggaleel leen ko leneen li ci des nag mooy sunu digganteeg ak yéen ak moom la nee na yàlla da leen a booleeg moom muy seen buntu ci Sëriñ Touba sañu leen a liggéey loolu it lu génn Sëriñ Touba ci la leen di woo ci la leen di soññ ci la leen di xiir mu mel ni nag liggéey yi muy liggéeyal Sëriñ Touba liggéey bu ko ci gën a ñor bi amul te mel na ni saa yu duggee ci seenub nopp seeni taxawaay ak seeni yitte du weesu lu dul fas yéenee jëfe ndigal li ni ko sëriñ sii di bëggee def ci seen kam talay kattan def ci it seenu ñaq mu xamal leen ni leen ñaq woowu ngeen ci def ak seen jëf jooju yi ngeen ci def Sëriñ Abdou Lahad mi ngeen ko defal dafa ñemewul bor dafa am pay ndax Sëriñ Tuubaa da koo fay te la ko Sëriñ Tuubaa di fay it seen wàll nga ca ndax jëmm la joo xam ne kenn ku ci nekk dégg na baat bi ñu koy waxal muy am naa ci moom yaakaar ji Sëriñ Abdou Lahad waxoon waaye yaakaar jooju kenn nattabli wul ni mboolem ku ko yaakaar génnoo ci ngi leen di xamal ni seen jëf seen pasteef seen taxawaay gis na ko te seeral na ko Sëriñ Abdou Lahad kon nag yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla sàmm nee na itam mi ngi leen di dénk ngeen gën a góorgóorlu te gën a sax ci njub dégg naa sax ñu naan dañuy ñaan man gëmuma ñaan man li ma gëm mooy pas-pas pas-pas rek kenn ku ci nekk li nga am ci pas-pas nga koy amee kuy wut dara te amoo ko rek xoolaatal sa pas-pas Sëriñ Tuubaa pas-pas a ci may dara Sëriñ Tuubaa bokk na ci góor yàlla yi nga xam ne bari na góor yàlla yu ko jiitu waaye li mu am pas-pas bu dogu moo ko may bu ñu nax suñu bopp kaw ak biir bokkul ku natt sa bopp xam nga sa biir sëriñ bi nag bu fekkee dañ ko jox suñu bopp am lu ñu téye ci suñu biir naxuñu ko suñu bopp la ñuy nax waaye kenn ku ci nekk boo nattee sa bopp ba xam fi nga toll sëñ bi di nga xam fi la sëñ bi toll loolu ab dénkaane la sama diggante ak yéen tàllal li loxo yóbbul dara ñaan ngeen ba sonn tàllal ngeen si ne loxo fenn fu ci nekk moo xam seenam ji la moo xam pël yi la moo xam sunguf la moo xam reen la waaye dara du sotti yàllaay sottal de te li muy sottal lépp teg na ko ci loxol Sëriñ Tuubaa kon nañu xool ni ñuy sàkkoo ak ni ñuy wute suñ xoolaatee suñu bopp bu baax xam ne Sëriñ Tuubaa rek la ñu am moom la ñu yaakaar tey ak ëllëg njabootam gi it ñoo fi nekk kenn ku ci nekk am na foo xam ne fa la lay fa yàlla féetale soo ko jàppee na nga ko war a jàppe warmaal ña ca des wóor na ni ma la ngay sàkku danga ko am kon yàlla nañu yàlla xiir ci loolu yàlla nañu yàlla saxal ci loolu yàlla nañu yàlla def ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa yu Sëriñ Tuubaa nangul suñu taalibe
mbooloo mu bare mbooloo mu tuuti amul solo li am solo rek mooy pas-pas ndax lii pas-pas ko fi def mënoon nañoo woo adduna sépp ñu dikk toog fi waaye jëf da yàlla lay fay waxi kese du jëf dara buñ fi nekkoon ci suba ba négé ne di wax di conférence du jëriñ tus buñ fi jógee suuf kese fi des waaye ku fi dikk gis suñ jëf te ku ci ñaq ku ne sa ñaq woowu du niil addina du neel alaxira sëriñ bi nag mi ngi sant ñëpp rawatina njabootu boppam gi nga xam ne kenn ku ci nekk gis na seenu taxawaay ci liggéey bi ñoom ñëpp ci kaw ba ci suuf kenn manqué wu ci waaye pas-pas a tax ba ñu amee si la ñuy fas ba fas ko ba noppi it teguñ ci dara dañoo daal di dem ndax xam nañ ni lii ñuy wax nii ah ñooñu ko gën a xam te xam nañ ni ñuy jëriñoo ci sëñ bi te it kenn ku ci ne yaa nga ci yoon wax kon nag ñu gën a góorgóorlu bu baax di gën a soñu bopp di leen gën a soññ rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen ay yaakaari kër gi tañ sañoo wax ak yéen dox sëñ bi doxale suñu digganteeg yéen ci wàllu kàddu ak jottalante kon ñu ngi leen di dénk ngeen góorgóorlu bu baax gën a sàmmal seen taalibe bu baax gën a it boole seen bopp ndax booloo rek mooy lépp ay nit lu ñu bool bu ñu àndee te booloo bokk pas-pas di yëkkateendoo di tegandoo doo luñ bëgg rek danañ ko am te yéen ñëpp ñu ngi leen di digal ngeen ñaanal suñu kilifa gii fi nekk muy Serigne Sidi ak Cheikh Moustapha yàlla yàggal leen fi ba li ñu bëgg a liggéeyal seen maam ñu liggéey ko te seeni rakk fekk ko seeni taalibe fekk ko yàlla yi defal ñu xéewal goo xam ne itam xéeruñu ci Serigne Touba bu ñu mën cee def suñu lépp yamale ci suñu lépp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu Serigne Cheikhouna wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وانقاد لي فوق المنى بأمسسي